Serigne Saliou Ba ñu mu dara lépp yàlla sant naa Serigne Saliou Ba ba waaye yaakaar ma ko ba mo tax yaakaar Serigne Saliou la mo tax yaakaar billahi wallahi mo tax yaakaar Serigne Saliou xale yi dañu bàyyi xale rek mag nañ de bàyyi ma xale waaw mais yaakaar dafa ko ni la yaakaaree jox la lépp lu ma def muy andil ko ndam rek waaw man fii ni mu ma nee mënu ma daan rek ni mu demee la mais champion la quoi ñankat la billahi dina wax lépp Serigne Saliou alpulaar la dama alpulaar alpulaar la mënu ma dara waaw mais lamb la rek lamb yëfi ceddo la amul yàlla amul yonent bi boo ci nekkee war a def ko man mbër ma la joxoon dara ma lay rey man la ma ne mais sa diggante booy confiance nga am ci yow à chaque fois moom moo xam ne dafa ñëw di bëre ñu ne tay mu dee dernier moment mu jël la nga ñëw génne ko lan la confiance waaye li ma def dama ko man xam nga dama wax sutur ma ne coow li mun na bëri yëpp ay grand yi mais ku ma ci làngal yu mel nii nga jox ma cër maanaam ba ci làngal yu mel nii nga jox ma cër bàkku ma ne alalu Serigne Saliou la waaye fii nii waaye ku ma ci làngal nga jox ma cër waay waaw billahi ku fekk sa directement ni mu demee tey mi ngi war a jëm fay da ngay dem wala lay xaar non sama ñëw ci lamb jooju élémère kay sama ñëw ci dañ lay def leneen wala dama ci waxaat fay naa sama ñëw ci élémère kay non moom na rek garaawul man daal en tout cas maa ngi sama toog la ci xaroon def naa ko waaw eneen quoi lan la après combat bi am mu war a demee waaw loolu moom xam na ko quoi moom xam na li war a def defu ko am na lu ma gërëm nag fay na ma li ma doon waaw ay mbir la quoi mais loolu amul problème yàlla yàlla ma sutura yàlla yàlla ma sutura rek kon day wax moom mu wax la combat boobu noonu combat boobu dama cee sacrifié combat bu fi bi dama ci gis naa ko wax ci internet bi dama dégg parce que alxuraan kay mais sama bopp alxuraan xam nañ li may wax nag lamb ku bëgg su ma dimbal sama garaat la su ma ñëwee état sax ma dem ci dëkk ma la muy dara gaa yi wax rek liggéey wax moom quoi waaw mais gars yi moom day def information yi rek man maa ngi sama kër ñëw ma sax dama war a voyage suba incha allah dama yaa yor jàmm waaw non da ngay yegg mais lu ci lamb ci la wér kay ci la wér kay ci la wér kay non xam naa bii daal mais dara dañu am quoi xam na non yàlla baax na en tout cas daal borom ngeen li am lu bulo li ci ginnaaw mooy daal xaarale bu soobee bu gisee lu doom lu bulo rek jàppale mooy am ndam waaw lu la ci mën a yàlla waaw wala bu bëre rek kaw nañ sa mbër mi incha allah mun na am kaw mais ana mbër moo xam jékkul nag ba instant mi ngi mën a jeex mais sax bi moo woo ci guddi ma jox ko sax mu daan jël bu gaaw ba ñëpp foog na mu ñëpp yaakaar na mënut a daan moo woowee ma jox ko victoire barke Mouhamad sant naa Serigne Saliou Ba ñu ma dara lépp yàlla la sant naa Serigne Saliou Ba baax waaye yaakaar dafa foor quoi mënu tas yaakaar ala Serigne Saliou la dama tas yaakaar billahi wallahi dama tas yaakaar ala Serigne Saliou xale yi dañu bàyyi xale yi rek mag nañ de bàyyi ma xale yi waaw mais yaakaar dafa foor nit bu la yaakaaree jox la léppam lu ma def mooy andil ko ndam rek waaw man fii ni mu ma nee mbër mu daan rek ni mu demee la mais champion la quoi ñankat la billahi dina wax lépp Serigne Saliou alpulaar la du man alpulaar la mënu ma dara waaw mais lamb la rek lamb yëfi ceddo la amul yàlla amul yonent bi boo ci nekk li ma def ko man mbër ma la joxoon dara ma lay rey man la ma ne mais sa diggante booy confiance bi nga am ci ñoom à chaque fois mbër moo xam ne dafay ñëw di bëre ñu ne tay mu dee dernier moment mu jël la nga ñëw génne ko ci lan la confiance waaye li ma def dama ko man xam nga dama ko wax sutur mais nag coow li mun na bëri yëpp ci écran yi nii mais ku ma ci làngal yu mel nii nga jox ma cër maanaam ba ci làngal yu mel nii nga jox ma cër bàkku ma ne alalu Serigne Saliou la waaye fii nii waaye ku ma ci làngal nga jox ma cër waaye waaw billahi su dëgg sa récemment ni mu demee tey mi ngi war a jëm Paris da ngay dem wala da ngay xaar non sama ñëw ci lamb jooju élémère kay sama ñëw ci dañ lay def leneen wala dama ci waxaat fay naa sama ñëw ci élémère kay non loolu la non moom na rek garaawul man daal en tout cas maa ngi sama toog loolu si xaroon def naa ko waaw eneen quoi lan la après combat bi am mu war a demee waaw loolu moom xam na ko quoi moom xam na li war a def defu ko
amul ma dërëm nag fay na ma li mu waroon waaw ay mbir la quoi mais loolu amul problème yàlla ko yàlla dama sutura yàlla ko yàlla dama sutura rek kon ba ma wax ak moom mu wax la waaw dinaa ko dem tey jeex na tey dama war a jël émission bu ma ko demee dinaa ko wax ak moom mu war a wax ak yow ñu xool ñu daje ndax ñu ñëpp ay jeunes lañu te gis nañ moo ko jàppale récemment ni mu demee lamb suba ji loolu combat boobu noonu combat boobu dama cee sacrifié combat bu siré bi li ma daj mos naa ko wax sax ci internet li dama dégg parce que alxuraan kay mais sama bopp alxuraan xam nañ li may wax nag waaw lamb suba ji koy indi mais su ma ñu mbër sama kër laa toog su ma la ñëwee état sax ma dégg ci jàpp maanaam muy daara ba gaa dañuy wax rek liggéey ak moom quoi loolu laa dégg rek waaw mais gars yi moom dañuy def information yi rek man maa ngi sama kër ñëw ma sax loo gis ci lamb jooju dama war a voyage suba incha allah lan la ñu ñaan yoonu jaam waaw non da ngay egg mais loo gis ci lamb jooju Kélémer gañ guddi sa njëgënaay lu mu la wax non xam naa kii daan mais garaaw da ci def ko xam na lépp fii la jógee wala fii non yàlla baax na parce que ne waxal rek en tout cas daal borom ngemb li am lu bulo li ci ginnaaw mooy daan xaarale bu soir bu gisee lu doom lu bulo rek jàppale mooy am ndam waaw lu wàcc mën a yàlla waaw xeex wala bu bëre lay jeex xaw dem sa mbër mi incha allah mun na am kaa mais am na mbër moo xam jékkul nag ba instant mi ngi bëgg a jeex mais sarax bi moo woo ci guddi gi ma jox ko sarax moo daan jël bu gaaw te ñëpp foog na ne mënut a ñëpp yaakaar na mënut a daan moo wooyee ma jox ko victoire ba Mouhamad xaw ma waaw maa ngi junj nag day borom xel yàlla def jaa xaw ma soxla yow waaw ay